mama papa nag ak kii toog papa nag yaa ngi tooñ bay lim anka ay caga nanu ay waay papa bàyyi ñu yow tamit borom Tuubaa bàyyi tooñ déedéet doon sëy ba tas noonu ay caga nanu papa déedéet maa ngi ñëwaat ci yow déedéet maa ngi ñëwaat ci yow ali ma njoon ndeela ma joor ak kii papa maa ngi ñëwaat ci yow amatul jëkkër waaw d'accord maa ngi ñëwaat ci xam nga baat boobu dañ ko tàmm di ko utiliser si leneen léegi waa léegi nañu wax ku sëy ba tas rek man mënuma wax ku sëy ba tas waaw maa ngi ñëwaat ci yow waaw maa ngi ñëwaat ci yow so ñu ngi waxtaanee waaw maa ngi ñëw su ma fenee yàlla bu ma gisee borom Tuubaa dama ne ay caga nanu la waaw d'accord waaw bàyyi sama xarit yi ngay lim tamit nag papa waaw suñu doole sa xarit doo wax dëgg déedéet bàyyi leen waxal débat na ngeen débat rek bàyyi déedéet ak mama Ouma ak mama Aïssa bul lim ba ak Sophie Gueye ay caga nanu nga ne waaw d'accord ay waay lii nii waaw Sophie c'est-à-dire am na ñoo xam ne attanuñ loolu maa ngi ñëw exclusivité la parce que yàlla ndax ab caga nga wala doog caga damay wax mën naa waat ci yàlla waaw doog caga waaw ne at gi nga xam non li nga wax li wax bokkule mooy keneen ku dul yow bu jaaroon ci kàddu gi plateau bi tas waaw non grawul pour yow si say bët ak démb waa ay caga la waa léegi toogal ma ñëw maa ngi ñëwaat ci yow man nag xaw ma ko mais nag ci nii papa laay waxee ne am na yenn expression mag yoo xam ne ëpp naa utiliser xale xamu ko mënoo ko utiliser maa ngi ñëwaat ci yow waa léegi imagine caga day am ci kër sëñ waaw papa maa ngi ñëw ay papa maa ngi ñëw caga day am ci kër sëñ papa maa ngi ñëw ay waay dimbali ma waaw dimbali ma man kay dimbali ma kay man lii xamatuma ci Sophie ñëw ci sama question so dañuy gis maa ngi ñëw non tontu si ab caga nga